asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu leen di ziar waa ñaan leen jàmm ñu ci Diassa TV télé sudi 6 janvier 2025 ñu ñëw ci xibaar dañ koy door rek mbirum Prodac coow la nag jugaan na l'observateur ñëw na nag ci révélation yu garaaw nga xamante ne ci inspection générale d'État maanaam dugg nañ ca coow la ba nga xamante ni si daal parquet du pôle judiciaire financier nga xamante ni si daal taxawaay bañ ca war a am loolu lépp l'observateur ñëw na ci mu ne kii di Mamina Daffé ak Ibrahima Cissé ñoom ñaar lañ arrêté goon waaye bari na ñoo xamante ne ci ñu ngi leen di wër te du yàgg dara dana leen arrêté ci mbir moomu daal mu ne daal ñi di parquet du pôle judiciaire financier daal jug nañ ci coow li ba nga xamante ni si daal bëgg nañ mbir mi yëpp leer te loolu danañ ci xam dara ci kanam l'observateur ñëw na ci loolu. situation yéen kaay nag ñëw na di wax ci mbirum 94 milliards mu ne boobu it coow la jug na ndax parquet financier bi nag jël nañ mbir mi jox ko dig pour mu ibbi ci ab enquête. mu dem daal mbirum escroquerie abus de confiance faux et usage de faux blanchiment des capitaux mu ne daal moom lii lañ gis ci mbirum 94 milliards ya mu ne daal jox nañ ko waa DIC te waa DIC fëskale nañ ci ibbi ab enquête nga xam ne daal lu toll ci 94 milliards yu tekk 750 millions yoo xamante ni si daal moom lañ jot ne moo am ca mbir ma mu ne daal mbir mi jox nañ ko DIC te DIC dana ci ibbi ab enquête. Les Échos moom dafa ñëw ci kii di Lat Diop mu ne Lat Diop nag Amadou Ba bàyyi na ko mu ne nag Lat Diop ginnaaw ba nga xam ne nekk na ci kaso ba benn visite boo xamante ni si daal farandoom yi nga xamante ni si ñoom la nekkoon noonu kenn seetsi wu ko ñoom daal dañoo gis ne ku mel ne Aliou Sall daal moo ko ci nemmiku ak Macky Sall mi nga xam ne si donte sax nekkutu ñoom ñoo ko ci nemmiku waaye daal dafa mel ne kaso ba mu nekk daal moom ñii mu bokkal langue gi kenn du ko ci seetsi kenn du ko nemmiku leesu ko ci loolu la ñëw. Journal bi Les Échos tamit ñëw na ba tey ci wax ci kii di Tabaski Ngom mi nga xam ne dane woon kii di Moustapha Diop da koo amel lu toll ci 700 millions ci campagne bu mu doon amal ci campagne électorale yi passé maanaam élection législative bi Tabaski Ngom moom nag Moustapha Diop neen da ko yóbbu ci yoon ndax journal bi sax mi ngi laaj naan kii di Tabaski Ngom maanaam ndax xaalis bi mu ne Moustapha Diop da ko amel ndax dafa am ñu nekk ci ginnaawam waaye daal moom lu mënti am rek Moustapha Diop nee na da koy yóbbu ci yoon ndax yoon mën koo leeral. moom ñëw na di wax ci kii di Amadou Sall di doom ci Macky Sall mu ne baaru gars yi dañoo nekk ci ay tànkam ndax gis nañ ba ñu arrêté kii di Mahmadan Sarr di doom ci Mbaye Sarr Sénécarto moom mi nga xamante ni si daal entre 2020 ba 2023 lu toll ci 13 milliards yoo xamante ni si daal moom la encaissé ci benn contrat ci état Sénégal mu ne da doon luy ay oto yoo xam ne si daal oto yi bakk na lu toll 13 milliards daal encaissé na ko ñu ne kii di doomu Macky Sall nag gisoon nañ fi 2018 ñu ko doon tuumaal ci ay oto yoo xam ne da koo jaay ay V8 yoo xam ne da koo jaay te dédouané wu ko maanaam jaarale wu ko ci douane ñu ne nag ndax ñi nga xamante ni si ñooy waa parquet bi dañoo nekk ci kaw kii di doomu Macky Sall di Amadou Sall ginnaaw ba nga xam ne si teg nañ loxo kii di Mahmadan Sarr di doom ci Mbaye Sarr Sénécarto. Journal Point Actu ba tey ñëw na ci di wax ci Mansour Faye mu ne man damaa ragal waaye nag ragaluma ci sama bopp ndax aduma ma juddu ragal judduwu ca waaye daal dama tiit ci sama ëllëgu réew ñu ne daal danañ jàppale Farba Ngom ndax Farba Ngom li ñu teg ci kawam daal acharnement la Mansour Faye mooy xamle lii mu ne daal dafa tiit ci ëllëgu Sénégal te dana taxaw jàppale kii nga xam mooy Farba Ngom ci kamtalaay ci lu ñu man Mansour Faye daal jàpp na daal lii lépp daal ak jaay doole la te kenn nekku ci ginnaaw li ku dul Ousmane Sonko waa APR nag di farandoo yi Farba Ngom nag ñun nag tey jii nag war nañoo amal benn conférence de presse fële ca siège APR pour jàppale Farba Ngom ñoom daal résistance la ñuy woote ci nguur gi fi nekk daal di wane ne daal ak jaay doole gu métti daal lañ nekk ci ñoom nag nee na kii di Farba Ngom nag duñ ko seetaan ginnaaw bi nga xamante ni si daal war nañoo dajee suba ci aju ci toll le 17 janvier pour lever lii immunité parlementaire waa APR nag naan ne loolu du ca daal danañ taxaw jàppale ko wàllum DER kii di Aïda Mbodj nag génnee lu toll ci 5 milliards yu teg juróom benn téeméeri millions yoo xamante ni si daal da ko financé lu toll ci 766 projets mu ne nag bari na ñuy génn ci réseaux sociaux yi daal di ñaawlu doxalin wi daal Aïda Mbodj nag nee na lii par rapport lu amu ci ndax lii moom ñëpp ci yam mu ne daal moom financé gi ñu ngi koy financé yenn projets yi daal mu ne daal loolu ak par rapport lu amu ca Aïda Mbodj moo xamle lii. Lamb lañ koy jeexale ki nga xamante ne si mooy Gris Bordeaux ak Zarko ginnaaw ba nga xam ne ñu ko doon bëree fële ci arène nationale ba Zarko daan ko ñoom nag kii di Malick Ngom di njiital CNG dagg na ci ñoom lu toll ci 3 millions boo boole ñaari mbër yi liñ leen dagg 3 millions daal mat na ko ginnaaw ba nga xamante ni si ñu ngi doon bëri ci arène nationale
ki nga xamante ni ci mooy Biram Ñing di manager di Modou Lo moom nag nee na li mu bëgg daal Modou Lo balaa muy bàyyi làmb mu daan Balla Gaye numéro 2 Biram Ñing moo xam ne lii mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal dina ñëw ci yeneen xibaar ci Guiar Sarr TV bu ci kanamee tuuti ñu leen ñaan ngeen abonné te partage. Asalaamaaleykum.